Amis chers internautes ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal ci ni ngeen ñi toppee chaque fois ci suñu ay programme ñu leen dégte lépp loo xam ne moo gën a fës ci wàllum actualité dañ koy daal di door rek ak El Hadji Ndiaye 2S TV moom nag daal di nay addu jëm ca wàllum payoor bi nga xam ne rek patron de presse yi war nañ koo fay ci wàllum impôt gis nañu nag jamono ci ab jafe-jafe la entreprise de presse yi daal di maanaam moom la ñuy jànkonteel jamono ji ginnaaw rek ba ñu bloqué seen ay compte bancaire ndax impôt yi nga xam ne war nañ koo fay te ñenn ci ñoom fayuñu ko moom moo waral groupe Avenir Communication bi nga xam ne rek Madiambal Diagne moom moo ko daal di jiite moom nag mu war a fay toll ci 91 millions de francs CFA jàkkaarloo nag yii li problème moom moo waral nag patron de presse yi daal di décider rek woote ab réunion d'urgence ni ki tey ci àllarba gi ngir rek trouver ay solution moom moo war a itamit bu sukkandikoo ba léegi rek ci Mamadou Ibra Kane moom nag nekk coordonnateur bu CAP maanaam coordination des associations de presse moom nag daal dinay xamle que ne am na ci ñenn ci ay entreprise de presse wala tamit ñu ko ëpp rek mën naa dañoo jot ab notification ci service des impôts yi waral maanaam dette yi nga xam ne rek amee nañ ko moo waral boobu la notification waaye nag nee na am na ci ñenn entreprise de presse yoo xam ne rek dañoo jékki-jékki rek gis seen ay compte bancaire ñu daal di koy bloqué li ni mel moom Mamadou Ibra Kane moom moo ko daal di xamle moom moo waral tamit El Hadji Ndiaye patron bu 2STV rek daal di ci addu ndax moom jamono ji fay na lépp loo xam ne rek ci wàllum impôt la jamono ji amul benn bor boo xam ne rek amee na leen ko moom moo waral nag muy demander rek patron de presse yi ngir rek ñuy fay li nga xam ne rek moom mooy impôt ndax moom jàpp na nekk ni kat ab mbir mu njëkk la boo xam ne moom la ñu war a njëkk a def balaa ñoo jublu rek di régler ay jafe-jafe wu entreprise de presse yii lee moom nag li mu gis rek mooy que solution bi mooy que ñuy fay impôt suñu paree rek daal di jublu ci leneen loo xam ne rek war nañ cee mën a jublu yenn ci ay patron de presse yi nga xam ne rek jamono ji amee nañu boor ci wàllum impôt Madiambal Diagne comme ni mu ko xëytantu 91 millions de francs CFA Maïmouna Ndour fay lu toll ci 45 millions 360 mille francs CFA des médias bu Bougane Gueye Dany ñu ngi xamal que ni 2 milliards la amee ci wàllum dette bu sukkandikoo ci yor moom moo xam li bii les information bu ñu fa daal di jógee dañuy dem ci Ousmane Diagne moom mi nga xam ne rek moom moo jiite wàllum justice bi moom nag la mu gis rek mooy que lépp loo xam ne wala bépp dogal boo xam ni jëlee nañ ko foofu noonu ca dialogue bi nga xam ne rek amee woon nañ ko te ni ki démb la daal di jeex lépp loo xam ne rek jëlee nañ ko fa nañ koo daal di topp waaye tamit nañ koo daal di jëfee waaye nag ànd ci ak li nga xam ne rek moom mooy détermination ndax dañoo bëgg a soppi li nga xam ne rek moom mooy suñu wàllum justice am benn coppite boo xam ne rek mën naa ne ku nekk rek da ciy daal di gis boppam waaye moom Ousmane Diagne daal dinay xamle que ne ab justice boo xam ne mën naa ne daal dafa am benn loxo buy commandé justice boobu li dootul amati ndëgërluwaay maanaam daal dootul dëgër benn yoon moom moo ko daal di xamle ba tax na sax daal dinay woote ñi nga xam ne rek ñoom ñoo participé woon ca boobi li dialogue ngir rek ñu continuer boobi li liggéey ndax moom jàpp na ne que ni kat suñu boolee suñu ay doole dinañ am benn justice boo xam ne dina nduroo ak suñu démocratie waaye tamit dina dëgër loolu ci suñu ay valeur waaye tamit dina respecter droit ku nekk ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi te boobu li dialogue national ngir rek am benn changement indi ko ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum justice am na nag ay points yoo xam ne d'accord nañ ci waaye gis nañ ne que ne ñàkk déggoo yi tamit am na ci ba xam le chef de l'État Bassirou Diomaye Faye am déet ba xam dafay teew foofu noonu ca conseil supérieur de la magistrature loolu nag ñàkk déggoo yi tamit am na fa jamono ci nag moom le président Bassirou Diomaye Faye moom moo war a mën a trancher jëm ca boobi li mbir waaye tamit ñu ngi xamal que ni lenn loo xam ne d'accord nañ ci mooy que pouvoir bi nga xam ne procureur de la République am na ko ñu daal di koy limiter bu baax a baax teg benn cour constitutionnel à la place du conseil constitutionnel maanaam daal ca conseil constitutionnel ñu remplacer ko à cour constitutionnelle assises yi tamit daal dinañuy maanaam ñi nga xam ñoom ñoo teewoon ca boobu lay waxtaan
daal dinañu aussi tamit d'accord que ne nañu bañ a jox benn confiance bu aveugle ci PV yi nga xam ne rek moom mooy daal di génn, waaye nañu instaurer ab juge des libertés ak ci wàllum détention. Waaye tamit magistrat yi ñoom la nga xam ne bëgg nañ ko rek mooy que retraité ñu daal di retraité à l'âge de 68 ans. li ni mel yi tamit ñu ngi koy daal di xamle buñ sukkandikoo ci point actu. buñ fa daal di jugee dañuy dem ci Abdoulaye Seydou Sow. Moom nag dañoo gis na dañ ko daal di traîner foofu noonu ca cour suprême ginnaaw rek ba ñu annulé ab arrêté ci 4 mai 2021 boo xam ne rek mën naa ne Abdoulaye Seydou Sow moom moo autorisé woon ab lotissement bu ab terrain boo xam ne kenn immatriculé wu ko, ba tax na ci li nga xam ne moom mooy 114 hectares 31 ar 95 centiares foofu noonu ca Ndombo extension. Waaye nag maanaam la nga xam ne moom la waroon def foofu noonu ca commune de Ndombo Sinjiri moom nag ca Ndombo extension la ko daal di autorisé, ba tax na moo waral nag le mouvement contre l'aliénation et l'accaparement des terres de la commune de Ndombo Sinjiri. ñoom ñoo daal di taxaw temb rek ngir yóbbu ki nga xam mooy Abdoulaye Seydou Sow foofu noonu ca cour suprême, parce que moom gis nañ ne que ne kat la mu def amul lenn loo xam ne rek ci la war a sukkandiku ba daal di koy def, ndax yooyu lee terre dañ ko war a jox ñi nga xam ne rek ñoom ñooy baykat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi. loolu nag moom moo waral jamono ji rek ak surtout la nga xam ne jamono ji autorité yu yees yi lee daal dinañ koy bëgg rek jëmale ko ci wàllum suuf soosile ak wala wàllum suuf fii si réewum Sénégal. moo tax nag ñoom ñu daal di jug rek ngir li nga xam ne autorisé woon na ko moom Abdoulaye Seydou Sow ñu daal di koy delloo ña nga xam ne rek ñoom ñoo koy yellool, ñoom ñi nga xam ne rek am nañ ci droit bu baax a baax jamono ji nag ñi ngi xaarandi rek boobile mbir fan lay daal di mujjee. buñ fa jugee ba léegi dañuy dem foofu noonu ca Louga ci ab comportement boo xam ne élèves yi daal dinañ koy am ca activité du gouvernement scolaire. maanaam daal mbirum fosco yi nga xam ne rek gis nañ ne bu école di waaj a tëj dañ koy daal di amal lépp rek mu nekk ci mbirum may ñi nga xam ne élèves yi ñu daal di mën a divertiru. waaye nag gis nañ ni moom ki nga xam mooy l'inspection de l'éducation et de la formation foofu noonu ca Louga ci ab note boo xam ne jamono ji rek daal dinañ koy rendre public mu daal di interdire sabar ak simb, maanaam daal folion ci activité du gouvernement scolaire yi. maanaam daal loolu da ko fa daal di tere ndax dafa seetaan ab ay vidéo ci réseaux sociaux yi ñuy daal di wane ay élèves di def naka sudul noonu, maanaam daal di am solin boo xam ne ñu ngi koy daal di def. waaye itam ci folio yi tamit mu gis que ne yile pratique nekkul pratique yoo xam ne yu baax la ci ab l'école. moo waral rek mu daal di décider ngir ñu daal di arrêté li ni mel simb ak li nga xam ne rek moom mooy wàllum sabar. waaye tamit ma ngay daal di santaane rek ngir ñu vérifier bu baax a baax chorégraphie, maanaam daal feccin beeg doxalin beeg solin beeg lépp li nga xam ne rek élèves yi dañ koy daal def ndax ñu sol loo xam ne lu jot la. waaye tamit ñu xool bu baax a baax comportement yi nga xam ne rek dañ koy daal di amee loolu tamit ci daal di bàyyi xel bu baax a baax mu nekk ab dogal boo xam ni daal dinay wàcc foofu noonu ca Louga. est-ce que ministre bi nga xam ne lañu jox ci wàllum éducation dina ko def mu daal dina ko gën a élargir ci réewum Sénégal ou pas? L'essentiel mooy que Louga daal jël na li nga xam ne rek moom mooy décision jëm ca Fosco yilee. fii dañuy daal di wàcce wee suñu ay kàddu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat dig ndik ci kanam tuuti ak yeneen information. waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yi woote leer.